Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Conseil constitutionnel jox na feu vert président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba saay su ko neexee mu mën a dissoudre assemblée nationale ngir mën koo tas daal. waa assemblée nationale ñoom nee nañu altine bii di ñëw ci la ñuy xam ndax projet de loi bi voté li mën a dissoudre CSE ak HCCT daan ko wote waaw wala déet. Malal Talla Fou Malade jàpp ne bu ñu bëggee yaxanal alalu réew mi nañu supprimer caisse noire. waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo doon tàgg bilan wu président Macky Sall ci fukki at yeeg ñaar yi mu fi def ci livre blanc bu ñu doon présenté ñoom Ablaye Diouf Sarr ñoom Sidiki Kaba ku ci nekk jël kàddu daal tàgg président Macky Sall wax li mu def. bani am na gone goo xam ne nguur gi fi nekk fan yi dinañ ko ngénte waaye juruñ ko projet yoo xam ne président Macky Sall moo ko réalisé woon ba fi Amadou Ba nag kenn gisu ko ca woon ab jaaxle daal di taxaw. Premier ministre bu Espagne bi mu seetsee président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtaan nañ ci wàllu immigration waaye immigration choisie maanaam ñi nga xam ne Espagne daf leen soxla ci yan secteur ñi wittu wala ñi xam-xam wala médecin yooyu daal mooy wàllu immigration choisie. procès Boffa Bayotte ca Casamance ña ca bokkoon ñëpp wàcc nañ leen ginnaaw juróom-benni at ba mu des René Bassène moom perpète lañ ko tëj. ñaari doomi Didier Badji la ambassade bu France jël seeni passeport góor ci lank ne duñu leen ko jox lañu tàmm def am ñu leen di défendre ci internet bi ñoom ambassade bu France defuñ ko xale yooyu kese de koo laal ci réew mi rek am na jaar ak ambassade bu France ndax ñàkk wegeel ci réew mi Guy Marius Sagna mer ci loolu ba futt walay police bu Sénégal am na ay coppite yu bari ci am Sangaré buuse na fa mu nekkoon Adramé wuutu na ko ndax police mën nañ dara ci violence bi am ci réew mi. waaw démb Géejawaay benn waay lañu fekk ci biir néegam tiimale ko fital ba tiire ko ndax waa ji fa doon fab ab xaalis di ko yóbbu banque ñaare jabarama doon def témoignage bi waa ji mu ngi ci diggante dund ak dee. ñaari biis tata ñoo doon course pakk làmbay démb ba rey ñaari nit course njëkkante.